لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك التجا دهرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen dalal jàmm ci seen jotaay bi ñu jagleel xasida yi ci xasida Sëriñ Tuubaa yi ci kër gi. tey nag ñu ngi fas yéene waxtaanee xasida Sëriñ Tuubaa gii di jaalibatul maraaxib bi fii ajalin ka ajalin li raaxib bi muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind. danañ leen wax fan la ko bindee incha allah, ñaata bayit la ak ci ban baxru la ko bindee, ak itam xasida gi lan moo ko tax a jóg. bu ñuy waxtaanee xasida jaalibatul maraaxib nag dañuy xam ne sëriñ bi mi ngi bokk na ci xasida yi géej gi maraaxib, muy xasida goo xam ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko tax a jóg. te itam bu bari ay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bari tamit ay turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xasida yi ëpp ay tur su weesoo xasida muxaddamatul xidma nga xam ne daanaka ay turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ci sëriñ bi di leeral. xasida la goo xam ne itam bi ko sëriñ bi bindee ci géej gi ba dellu si njaareem laalaat na ko. loolu nag moo waral daanaka doo mën a wax dëgg-dëgg ñaata bayit la. am na ñu xam ne bu ñu koy bind ci am na yenn xeeti mool yoo xam ne juróomi téeméeri bayit lay doon ak day nekk juróomi téeméeri bayit ak fanweer ak ñeent, léeg-léeg mu mat fanweer ak juróom, léeg-léeg sax mu nekk fanweer ak ñett. loolu mooy waral duñ mën a wax dogu ci ne nangam bayit la, waaye daal ëppul daal juróomi téeméeri bayit ak fanweer ak juróom, muy 535. li tax li fi sëñ bi mu ko laalaatee nag ci Jurbel mooy sëñ Afiya Buso doomi sëñ Buso bi la mook maanaam mook soxna Awa Buso ñoo bokk way jur wu jigéen. moom sëñ Afiya Buso moom la sëriñ bi la ñuy wax ne moom la sëriñ bi gis mu yor xasida jaalibatul maraaxib. booba xasida gi mi ngi tàmbale woon a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa u'iiduhaa bika wa durriyyatahaa ak ci allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala karim nga xam ne ñaareelu tarjumaan jooju fa la xasida gi tàmbale woon. day mel ne bi ko sëriñ bi gisee mu yor xasida gi nag ci la ko wax ne ko indi ma dolli la ci dara ci la dolliwaatee tarjumaanu bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina wa lana muhammad allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa lana muhammadin wa alihi waktub lahu alayhi salatu wa salaam bi hada an-nazmi adada xurufihi mutlaqan busharatan xaalidatan abadan amin wa habli kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa afiyatan fi daarin amin arbaan. kon tarjumaan jooju ginnaaw bi ko sëriñ bindee ci géej gi la ko ci dolli bi mu dellu see ba nekk njaareem ci tawfeexu sëriñ Afiya Buso moom ñu wax léegi nga xam ne murid sadiq lañ ko daan dakkantele. buñ bëggee xam ban baxaru la tamit sëriñ bi mi ngi ko tënk ci ñaari baxaru yu bokkut. am na xasida gi li gën a bari ci xasida gi daanaka bu doon juróom li ma wax la juróomi téeméer ak fanweer ak juróom, daanaka juróomi téeméer ak ñaar fukk ak nangam yi baxru rajaz la ko sëriñ bi tënkee. mooy li tàmbalee yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu ba agsi ci wa alihi wa sahbihi wal tajali dhan nazma qaariqan bihi yanjaili. ba léegi nag foofu fa la baxru rajaz ba yam mu tàmbaliwaat beneen baxru ci biir xasida gi yaa man amarta dhawil imaani kullahumu bi an yusallu ala almuxtaari fi rusuli min iqbalanna salatan qad lafadtu biha nazman li wajhika yaa man qad maxa kasali. boobu nag baxru basit la. baxru basit xëy na waxtaanee guñ fi xasida gu sëñ bi tënkee baxru basit, waaye bari na ci xasida yu mel ne moom rabbi bi maa yashraxul mënees na ko ci lim rumna shukra alladi bushra lana qad ataana al juud wal karamu. bari na xasida yi nga xam ne baxru basit wala xad karam na ak yu mel noonu. kon sëriñ bi ci ñaari baxru yooyu la ko tënk, baxru rajaz ak baxru tawil. wax naa leen ne ñaar téeméer bayit la ak fukk juróomi téeméer bayit la ak fanweer ak juróom ci li gën a bari ba weesuwut loolu. donte ni ma ko waxee léegi am na mool yoo xam ne dañuy wax ne ñaar fukk ak ñaar téeméer ak fanweer ak nangam, fanweer ak ñett, fanweer ak ñeent ba ak ci juróomi téeméer ak fanweer ak ñeent wala fanweer ak juróom. waaye daal mool yi ëpp kenn weesuwu ci juróomi téeméer ak fanweer ak juróom. xasida gi ni ma ko waxee léegi xasida julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. ndax boo seetloo boo jàngatee xasida gi bu baax a baax sëriñ bi mi ngi wax ne fa qumtu naadiman lidil muqaddama musalliyan biha ala man qaddama murtajiyan kawni qadiman asna wa an afuza bil maqadil asna. nga xam ne boobu ba léegi
mi ngi tàmbali di leeral nag lan moo ko tax a jóg jaalaha llaahu bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaam Mustafa nadman mubarakan yaqina adaba kama alladi kaabanani adaba daal ci teg urjuzatan aabidatan lillahi maa alkitaabi wa rasulillahi daal ne nag maa ngi ko tuddee jaalibatal maraghibi fi ajilin ka ajilin raxibi li ñu tegtaloon ne xasida gi julli ci Yonent bi moo ko tax a jóg mooy bi muy waxee muqaddima bi mu wax lii lépp daf cee teg qadin saraftu lil muraadi qaa'ila maa safaa'i baa'itan aw qaa'ila foofu lañ cee leeral rek mooy suñu seetloo bay dañ ci gis jinaas bu ñu ko waxee ci xam-xamu balaaga mooy ay xaraf baat boo xam ne dañoo tolloo ay xaraf tolloo ay maska wala sax tolloo wuñ ko waaye dañ ko am ay xaraf yu ñu niróole nga xam ne day nekk taam léeg-léeg wala mu nekk xeeru taam fii nag jinaas taam la wala jinaas xeeru taam la donte baat yi ñoo bokk waaye maanaa yi bokkut qad saraftu lil muraadi qaa'ila maa safaa'i baa'itan aw qaa'ila yaa rabbana am na lu ma jël dinaa ko leeral mooy maa ngi tàmbali nag di jublu ci li nga xam moo ma tax a jug ci way wi qaa'ilan qad saraftu lil muraadi qaa'ila maa safaa'i baa'itan baa'it mooy fanaan qaa'il mooy yendu maanaam muy guddi muy bëccëg daal maa ngi nar a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana donte teg na ci diggante bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi daan ne nag yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima daan ne suñu borom man maa ngi lay wuyu di la wax ne maa ngi fas yéene jëfe ndigal loolu nga ñu sant mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka raaji bayna yadayka musalliman ala akramil xalqi ladayka qaa'ilan daal di wax yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana ci biir xasida gi sëriñ bi indi na ci xasida indi na ci tur yu bare ci ñeel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee na ko ci xawth tuddee na ko fi xayth tuddee na ko fi xiyaas salli ala xawthin wa xaythin wa xiyaas wa salli man yaa man maxaabil abtiyaat am na ci biir xasida gi tuddee na ko fi saalix tuddee na ko ci muslix tuddee na ko ci taahir tuddee na ko ci nooril baraaya bari na yum ko ci yuñ ko tuddee na ko ci ruuxil xaqi nga xam ne daal boo weesoo muqaddamatul xidma daal bëriwul xasida yu ëpp turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida gi mu mel ne xasida jaalibatul maraaqib ni ma ko waxee léegi sëriñ bi mu ko bindee ci géej gi xasida gi bëri na ay jagleel yu mu am yooyu bokk na ci jagleel yi mu am dañuy wax ne képp koo xam ne dafa tàmm di def bàkkaar dafa am bàkkaar bu mu tàmm di def su saxalee di jàng xasida jaalibatul maraaqib suñu borom mën naa dogal ci barkeb xasida gi mu bàyyi bàkkaar boobu mu doon def muy xasida goo xam ne tamit julli ci Yonent bi la ñu taamu ko lool di ko jàng ci boo xam ne nga am yéene julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawatina ci bisu àjjuma muy xasida goo xam ne lu bëri ay ngëneel la sëriñ bi ñaanal na ci biir xasida gi koo xam ne gis nga mu nga wahab li kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa afiyatan mi ngi ñaan ku képp ku jàng xasida gi nga am texe ak barke ak jàmm adduna ak alaxira am na sax ci biir xasida gi fi mu waxee ne koo xam ne sax doo ko am rek am maanaam jëmmi am xasida gi denc ko ak nu mu ko mën a amee mi ngi ñaan suñu borom defal ko ci xéewal ci biir xasida gi tam gis nañ ne sëriñ bi mi ngi ñaan ci xasida gi ak ci ay mbindam moom ci boppam mbindam ku koy tàmm di jàng mbindum Sëriñ Tuubaa nag dafa war a ànd ak jafe ci misaal bu lay jàngal di la waar loolu mu lay waaree di la tere wax lu dëgg di la tere jëw di la tere ngistal ngir ñaan gi muy ñaan yàlla defal ko ci mbindam mi ngir mu mën a nangoo ci yow faaw loolu muy tere da nga koy bàyyi am na fu muy waxee wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaali'an li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara wa bi kitaabati ya rabbi suñu borom sama mbind mi yàlla nga ci yar képp ku koy jàng ngir sa jëmm ji loolu da ngay gis ne foofu tamit waxoon naa fi léegi jinaas amaan na fi wa bi kitaabati ya rabbi mooy kon mi ngi ñaan ci barke xasida gi ak ci ay mbindam képp koo xam ne ci da nga bëgg jub nga jubee ci am mbindam ni ma ko waxee léegi nag ngir mën a jub ci mbindum Sëriñ Tuubaa wala ngir li Sëriñ Tuubaa di ñaan ne ku jàng xasida gi wala ku am xasida gi di nga ko am faaw nga nekk koo xam ne tamit da nga tegu ci yoon kon loolu mooy xasida gi nga xam ne bu Sëriñ Tuubaa bind la bind ko ci ay jamono yoo xam ne jamono yi dëgg-dëgg naka jekk sëriñ bi ku yàlla di nangu ñaanam la waaye jamono yi nangu ñaan dëgg-dëgg maam ci digg liggéey bi ci la ko bindee muy ci géej gi kon daal ngir tënk rek xasida gi Jaalibatul Maraaxib sëriñ bi mi ngi ko bindee ci géej gi ay alxuraan bu mu ko tënkee comme li jiitu xasida yi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee
amul tamit yenn xaraf yi mu ko tënkee mi ngi nekk baxru rajaz li ci ëpp baxru rajaz la ba mu des ay quelques bayit rek mooy li tàmbale yaa man amarta dawil imani kullahumu bi an yusallu ala almuxtaar fi rushid ba ak ci salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiranna bi nadmi afdal arrusuli kon foofu la xasida gi tëjee muy baxru basit kon diggante rajaz la ak basit moom la xasida gi làmbool mu nekk xasida goo xam ne xasida julli ci yonent bi rek moo ko tax a jóg leeral nañ ko ci kaw wax naa ci tamit ne bi fi mu tàmbalee mooy tarjumaan ji tàmbalee bismillahi rahmaani wa sallallahu nga xam ne amul a'uuzu billahi mina shaytaani rajim sëriñ Afiya Buso Murid Sadiq moo yoroon xasida gi sëriñ bi gis ko ne ko ñëwal ma dolli la ci loolu noonu ci la dollee tarjumaan jooju yi mu nekk tawfeexu sëriñ Afiya Buso ñuy ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem defal ñu jikkoom ji nga xam ne moom la ko murid yëpp di taggee te mooy Murid Sadiq kon xasida gaa ngi noonu dañuy tëjee rek bayit boobu sëriñ bi di ñaan ci xasida gi te tëjee ko xasida gi mooy salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiranna bi nadmi afdal arrusuli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh li xayrika la nashku ilahal wara amra wa ma lana illa ilayka altijaa